yàlla maintenant booy nga xamante ne ñoom ñu nekk ci combat na may ñu tuddee ba nekk ay champion waaye nag am nañu benn combat bu neex la ñu ànd ak méta production nga xamante ne mbay taalibe bi jàmm ak bi Reug Reug bu kër Mbay Fall may taalibe ñu ngi bëri ay kilo waaye Reug Reug tamit ñu ngi bëri ay kilo may taalibe waa ñaanal leen gaaw ñu ay waay yéen may leen ñu tuuti nag jege si leen yow yaay tourné jàkkaar comme kii ñu taxawee ñëwal taxawee nekk ay xale tamit ku ne delloo sa avance moom mu taxaw dëggal bopp léegi moom mu taxaw ñaanal nga wallahi azim xale bu ndaw laa te kii boo xoolee dégg nga wala xam le 23 bu may wax xale yaa ngi may def solo le 23 bu ñu nekk wallahi kana lam ni le 23 amaana tamit sama jamm ko ma gis man ñi sama taw yaa ngi ñeeru alquran la sama taw yaa sama taw
billahi wallahi taala wa di sa ñu wa di wa yam leen wa ci combat wa di wo tamit waaw kii wa do yaay bam wa mo tay di ko ci bam di wo sam ma ko wo ci bam wa tewo sama gana ma ko wo ci bam wa do wa di sa di wo ay do traf ma ko wo ci combat ay ñoo combat wa ma ya ay leen wo di wo wa ay ci waaw ñoo jàngale waaw ñoo waa ñoo yaa ay moom yaa 5 moom yaa almouri maa leen woo waaw ñoo jàpp si la woo leen ñëpp ñoom Papa Sarr waaw waaw di woo leen sama yaay leen umbe maa ngi lay woo bu baax di woo sama yaay ay maa ngi lay woo si la waaw di woo ñëpp daay wallahi daay le 23 man ni xoolal ko di ma téere yaa ma daay bu ñëwee benn dara ay kenn du ñëw nga may nii daal mi kese ñu dem yow amoon kese ñu dem li ngay sant dinaa ko def jàppoo si dërëm yow boy li ngay sant dinaa ko rek leen li nga sant dinaa ko def mu la sa benn sant waaw maa ngi jéego mooy loolu jaajëf ayca xoole kon